Serigne Jibril ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Jibril ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Jibril ñang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa waajuram dubales yaa ngi koy wax ci say biir wax mu am loo xam ni xew na ci ndax ñu bari dañ gis ni adversaire am bi nga xam ni moom la gën a ñàkk déggoog ci lamb ji muy Modou Lo ginnaaw bi loolu amee certes mbër yu bari teew nañ fa waaye moom tamit mu dem fa mu jur polémique boo xam ne ñu bari dañ gis ni rek daanaka def na acte boo xam ni dafay wane rek nite ak tamit yenn jikko yi nga xam ne ni miinoon nañ ko ci dëkk bi mooy dina ñëpp bokk ndey ak baay loo gis rek fola ak kaf ak reetaan ak luy rawatina lu jëm ci lamb Modou Lo dem seeti Balla Gaye polémique juddu ñu gis ni dafay wane rek ak valeur boo xam ne mu ngi koy wane ci société bi waaw maanaam dafa demoon daal Modou Lo mbër la demoon seeti ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 gannaaw bi nga xamee ni waajuram génn na àdduna te mooy adversaire bi nga xamee ni ñëpp dañ gis ni mooy ki gën a ñàkk déggoo ak Balla Gaye ci làmb ji moom nag bi waajuram Balla Gaye gaañoo dafa dem wane ni làmb rek moo leen di boole ñu bari ci askan wi gis ni jëf bu rafet la boo xam ni société bi jamono ji xaw na tumuranke jëf yu mel noonu yan kàddu nga yëkkati ci loolu waaw rafetlu ko la ci def yow en tant que jàngal diina nag ci société bi nga xam ne dañ gis ni xëy na valeur yooyu amatul lan nga ciy yëkkati waaw. li tax ma laajaal la ko dama doon bañ a tontu erreur. parce que fa ma déggee woon bokk la fi nga mujj leeree. dama defoon Balla Gaye dafa bañ man foofu laa doon xalaate mais loolu mas naa fekkee nit ku faatu. ñu woo benn nit ne ko kaay jullee ko mu ñëw tiim ko gis ay nit yu ko wër mu ne ñii daayira lan la ñu ne daayira sàngam mu ne duma leen jullee billaahi ilimaan ji noonu la demee julleewule dee na bu demee ci kanam yàlla ne ko sama jaam bi lu la ko tee julli congaan yi xew dafa bari de yi kenn mënta wax dafa bëri maa ko fekkee ca lañ commencé ñoom mbooloo mooma di jullil seen bopp seeni néew li am na fi kon Double Less sunu papa la liñ ciy jàngee kay mooy Modou Lo na xam ne ak Balla Gaye fi papa Double Less mujj fa lañ jëm ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la kon nañ bàyyi xel seen ëllëg xam ne fi ñu toll papa Double Less toll woon na fa dama daan déglu rajo defe naa naar alaaji naar du naar sàmb du ma yoroon làmb ji Ablaye jërëjëf papa Ablaye naar sàmb Double Less song na ko dóor na ko daanu na toog na ca mbàq ga papa Double Less bañ daje mas nañ daje ma ne ko papa man mën a toomaa daan mu ne ma dama màgget seetal loolu ku toll woon ci koo dóor mu jaaxaan nga dem ba mën a too boot nit booy jóg dañ lay yëkkati ana doole ja ana talga ana man nga ana lépp zahabal kullu lépp dem na Modou Lo jërëjëf Balla Gaye jërëjëf sigi leen ndigaali yéen mbëri yëpp sigi leen ndigaali yéen Sénégal yi yëpp sigi leen ndigaali adduna bi yëpp waaye xam leen ne fi mu mujj ngeen di mujj ku leen ko wax mooy dëgg ku leen ko waxul mooy dëgg yéen ñëpp ku ci ne am nga bés booy njëkk a yendu bàmmeel am guddi goo fay njëkk a fanaan kon seen papa mbër daan bëree nelaw donte yéen ah waay parce que Balla bu di ut dara Modou Lo di ut dara Iran di ut dara man mas na maa bëri di seetaanoo ko seetaan ngeen ko génne leen ko mu ngi ci net bi
waaja lam ma def waa ji moo soxor nu mu tuddati Balla Diouf billaay Balla Diouf yaa soxor men moo ma wii man la ma def sa xaw ma ko dama ñëw sama yaram wi di métti goo xam te dama doon tourner tabaski bi ca daral ga moom dafa am daral foofu ñuy tooñante nag songo waaye lam ma def xalifa loolu xaw ma ko loolu métti na Balla sériwul quoi Balla Diouf sériwul pour wax la rek yooyu boo ci jaaree ngeen bokk di ut mais mënu leen ànd ay adversaire ngeen di doon kii da laa bëgg a daan nga bëgg koo daan loolu rek la ku ne da nga bëgg a ndam ci sa kaw morom mais après loolu bu weesoo nag dëj la dee la ngénte la takk la ngeen fekkante su ngeen demee ca géew ba nag amatul masla kii rek ay feem rek la ku mën a dóor mu daanu dóoral ku mën a kottal su ngeen jëlloo yéen a xam waaye bu ngeen paree ca làmb ña nag ngeen dellu ci mbokk gi nag moo waral Modou Lo dem Modou Lo sañu koo bañ a def tey ba njaay la dëkk xam na ma bu baax wax ko tey ba njaay la dëkk góor gi Mor Soob Njaay mooy maamam Mam Matar Soob Njaay góor gu baax firi naa fa alxuraan 14 ans 13 ans te tey ba njaay sëñ Abdou ma boole woon ak ñoom Mam Matar ku yéemi bi mu faatoo dañoo yëkkati si jaadam fu ne ay millions fa ne wallahi maa dëkkoon ak Mam Matar néega ma ngi nii sama néeg ngi nii ñoo sosalo falaay fanaan ba koor gi jeex bés bu ne ci jàkk ji lay jullee sëñ Babacar waxoon ne Matar bokk naa ko te lu ma bokk du wadd loolu la waxoon nee na Matar Soob Njaay bokk naa ko te lu ma bokk du wadd moom bokk naa ko ba pare moo demoon ba waroon dem coow lu am mu dem ci yoon jaar ci sëñ Babacar te bu yeggee dañ ko war a arrêté tëj laa wax mu tàggu sëñ Babacar dem sëñ Babacar ne ko boo woññi koo nga jaar fi mu ne ko si dañ may tëj di man nag fi ngeen may gis aw ma benn site aw ma ko dara laa amul yéen ñëpp maay seen mag mais aw ma site internet de jamais du ma wax loo kenn lenn su defeere jotee nag may defere diggante danaa woo bëgg Bàmba ne ko jëlal lii nga dugal ko def naa ko seen bës congaan ñi wax ja kenn tuddatu ko jeex na bu yàgg pour wax leen ne yéen ñiy liggéeyal diine ak yéen ñi ne ci politique bi ñëpp a ci yam am na ñu leen di fexeel surtout nag kuy wax lu arrangé wul peuple bi arrangé wul responsable yi li ñuy xaar mooy nga ne ci kàmb sërë ñu ne jokkee du tam nañ ko suul gaaw gis nga bu ngeen doxoon ba fekk ma ci kaw jigéen ma wax leen lu leer bu ngeen doxoon ba fekk ma ci kaw jigéen ngeen yëkkati ma keroog lay gën a mën a waxal yàlla man bandi laa waaye yàlla ku baax la keroog laay gën a mën a waxal yàlla moom mooy baruru man maay mbindeef waaye naan bett gi ñu ma bett damay noppi pour lan damaa def bàkkaar séq koog yàlla damay woote rek waaye neen lii diw def bu ñu dootul wax ñu naan la massa xam nga Sénégal a mel noonu su ma doon yow lii dañuy fen man sama baat ni poto ti waa woonoo tay ba ga ma firee alxuraanoo Saalum ga ma juddoo Cees ga ma liggéeyee Ndakaaru gi may liggéeyee kenn xamalu ma dara télé bii ma ne aw ma fi gel ñaata at dama lay laaj ñaata at des années xam nga am na ñu ne ci télé mosuñu maa gis billahi mosuñu maa gis barke alxuraan mosuñu maa teg bët damay ñëw rek tourné wàcc dugg sama oto dem man ay tappalee ki caaxaan xajuma ci su may bon damay bon su may baax ma jéem a baax ma mënuma koo def mais damay jéem mbon nag yomb na waaye ñu jël seen ay site internet wala jox la xaalis seen ngóor soosu seet leen ak nu mu noppi man keroog ba nga ma waxee leen lu bon keroog laa gën a ŋàlle ko dama naan ngalañ ñëw géej luy tiit nit ñi dañuy simba rek
di fen rek kenn waxu ci dëgg dañuy simb di fen kenn waxu ci dëgg nit ku baax day bëgg yàlla nit ku baax day def li yàlla bëgg xam nga man congaan lu ma intéressé nit amul catholique amul jullit amul nit ku sonn rek ma jóg man baasi wu ma fen ay tarixa ak yooyu déedéet man duma ma tarixa ma nit laa ma nit ku mu mën a doon ngay nit sonn ma taxaw man loolu laa xam waaye yow ñu wax la benn baat sëriñ su bëri ñemee wu ñoo wax ndax dañ ne xale yi dañ leen di saaga après buñ la saagaa nag yow saaga boo bañul kumpa doo dégg saaga wa fexeel ba bul bañ kumpa rek bul am ñu bañ kumpa rek bu la ko kenn dégtal ti bu ko dégg jàmmangu te bis boo xëy rek dabaj ko ci gis nga su ma waxee wax gars yi di ci commentaire damay ñëw dooraat xam ngeen ci dara mos ngeen ko déglu ngeen ko fan yi ci digg balaay jaaraat déggati ngeen ko ci waxati dootuñ ci wax dañuy xam juumi lan man lu ma wax maa ko tey juum moo yow loolu dara nga naan lan dañuy fen rek ak bëgg a siiw ak bëgg mais deru Iran loo ciy lekkee xaalis ci lekkin bu ñaaw sama vie privée lu sa yoon sama vie privée la Amadou lu sa yoon du vie privée élage du bu congaan du bu Babacar du bëgg baax vie privée Iran la mais Babacar lu ci sa yoon xanaa loolu mooy wane ne maandu woo su ñuy wax ci réew mi nag sañ nga commentaire wax sa gis-gis waaye vie privée Iran lu ci sa yoon man boo ma xullee gën a ngàndante ba tafe ni waaye xabaj la rek dama lay xullee rek tiit bul gis defee ci àdduna ku yàlla bind ma ragal ko am na wala ma xalaat la am na yàlla rek lay xalaat seconde du ko génn sama xol seconde yàlla du ko génn sama xol jël limaali wu ma kenn ci àdduna mawlaanaa rek su ma la tooñee Babacar demal boole ma ak yàlla mooy sama kilifa wala nga baal ma wala nga dem ñu tëj ma ñetti yee fi bul dem ci benn mbindeef su ma la tooñatee demal nga boole ma ak yàlla ne ko sa jaam sa njaboot moo ma def lii jullit ñaar rakka boole ma ak moom wala nga bañ maa baal boole ma ak tribunal ñu tëj ma wala nga baal ma waaye mbindeef mu yàlla bind may ñëw naan moo ma yilif ñëw pour mu dimbale ma moom mu yori problème bëgg ko ca dimbale la ma waxoon sëñ bi ma ne ko yow looy wax yow yaa ngi am sa ziar ma ne ko nga baal ma nag yaa ma wax loo de mu ne waaw ma ne ko ziar bi tas nit ñi guddee fi nga ne leen dem ni uti fu ngeen fanaan te nga dig leen aljana sa kër gi bëggoo ko fanaan nga bëgg këru yàlla nga fanaanal fa nit xam nga ne da nga leen di nax koo fi gis mu am gan bu guddee gan nga du fanaan këram jamais xanaa muy gan gu am xaalis Iran da ko wax ay man yooyu suma yoon ne wu ci te li ma leen wax dëgg la ku yorul boo demee seeti doo gisee ku yor da ngay téléphoné ñu xaar la ndékki xaar la añ xaar la reer bu dee heure yi benn wóolu leen yàlla te ngeen dem liggéeyi man seen site yi ñor na ma lool waxtu ngeen di ñëw damay sonn lool laaj ko Ablaye mais ñor ngeen ma lool ndax job ji ci yéen ak nangoo liggéey gi man loolu laa bëgg mais ponkal muy sol basin di xeeñ parfum marakis yu bees koppati mu bees lonet yu bees di macc làmmiñ góor nu muy macce làmmiñ ni gel parce que sa moroomu góor la yor du ma ko nangu man kay damay xare su ma amee ndambe lekk man léegi suma kër bu ñuy reer caaf laay reere caaf ak mburu lu ko dàq amul mooy plat maçon surtout caaf ju saf xorom waaw nga booli ko mburu ti teylu ko sàq mi ko ba mu nooy nga wann ko boo naa ni si biir bi kekk lay def mu ngoog Amadou maa ngi wax loo miin mais c'est ça adduna noonu la simple la lépp ginnaaw yëpp ci wanag wi la jëm na simple rek waaw lépp ci wanag wi la jëm na simple loolu mooy dëgg naka alhamdulilah waaw conga waaw macha allah oustaz ñu gis fan yi dee yi dafa xaw a bari ci réew mi mu mel na que dee yàgg na am ndax bi ñu juddoo ba léegi ñoo ngi gis ay nit di faatu waaye mu mel na jamono ji dafa gën a bari te yàgg na ni dégg ci borom xam-xam yu mel ne yéen ñu ni day tettale aaxiru zaman
léegi dañu yegg ca capaa daw ga wala ba léegi ñu mën na noo yaakaar te it ak deewu kii sunu papa dubalees nga commentaire ale ci yaa oustaz bi waaw deegu bëri amul matala am matala am xam nga matal dañoo matalandoo rek demandoo adduna na ku la ne day bëgg a tukki waxul dëgg des na lu bëri xaajagul xam nga tukki te adduna mooy lan Babacar ko dee rek sa adduna tukki na ko dee rek jeexal nga lenn lu mën a tax yàlla changer programme am amul la tabdila li sunnatillah ku matal dem ku matalul toog ba ngay matal dem rek moo fi ne ñun nag fi mu ne dañoo dem ba fàtte yàlla samp xalaat samp pexe mais li gën a gàtt congaan ñaata at la dund téeméeri at ak fukk nga dund ñaar téeméeri fukk ñu ne dee ngeen ñu ne li leen rey war nañ koo seetaan ki la fi bàyyi téeméeri at ak fukk da ngaa matal mu rey la ku matal rek jeex na dootoo noyyi fala yem tukkite àdduna amul nit ñee yàqu parce que kenn yaru leen ñàkk yar gi li ko waral mooy taluñu leen koo talul nag mu tal boppam mbaa mbedd mi tal ko baa bakkenam tal ko su boobaa dañuy talaxi rek loo ci man seet ko boo ko xoolee ci assemblée bi ay mag di dóorante ay box nekk ay vrai boxeur tuy nii poñente ban kilifa dana def loolu kilifa dana def yu mel noonu yow ñu war la roy congaan nga ooti ne nañ ma fal député mais nekk député jikko la jëkkër jikko la jabar jikko la président jikko la ministre jikko la commissaire jikko la commandant jikko la procureur jikko la lu coow li bari sa jikko du change ñaara fi ne nga xëy tal li nga war ak nga xëy tal li la war wolof nag laa la wax xaw ma dégg nga comme nga xëy yow congaan tal li nga war mooy seet koo jël interview yooyu def pour am ca dara fàtte nga yàlla fàtte congaan nekk nit a ko ëpp wala nga xëy tal li la war yor sa soxna jaamu sa borom aji sa màkk julli sa julli farata yi looluy wareef ci yow soo waree nag sa bëgg-bëgg mu jaam loola mooy waral nit di faxasal nit ay sànqaleñ te sànqaleñ nekkul ci gannaawam da nga koy raay pour am ci moom dara li la war moo fi ne ak li nga war commerçant bi bu xëyee Ablaye li muy xalaat mooy ubbi bitigam il faut mu laal tuuti saafara laal ci kanam Ablaye ba bu xëyee tôlier ga lay xalaat laal tuuti saafara yeew ndomb gi dañ ko doon tëjal ñaari boo wàccee tekki benn mu tëj ñaari maanaam moom loolu rek la gëm li ci kanamam fàtte na ne nit la te mooy sangu lépp waaye li mu war a tax talatu ko nit day xool li ko war te moytu li mu war parce que bu dee commerce loolu ngay war donc moo tax axiru zaman amu fi nit ñi asaru rek nit ñi ñoo asaru wax naa ko benn jigéen moo jëkkëram dañuy jote may jubale ndaw si no waaw man a tonton Iran man li ma gën a bëgg rek ñu tas sëy bi parce que séparation de corps def naa ko man ak moom toog nañ lu mat at xaw ma góor la moom xamul man jigéen laa ma ne ko waaye ñeneen xam nañ ne jigéen nga moom it ñeneen xam nañ ne góor la di naa ngeen toog xanaa njambalewu leen mën niyu nit di njambale saw ne gaa yi may leen ma tuuri ndox war a dem wanag may leen ma dem wàcc wanag wi noonu la mën niyu dajee ci nit nga xam ne sa xel yépp ci sa jabar lay ne boo masturbe yoo daganul su ndox moomu tuuroo jeex na am nga jàmm nga toog 1 an xamoo jigéen moom mu toog 1 an xamul góor dañuy fen ko wacc ka nga am yaa ngi ca keneen nit ñi dofuñu yàlla doful te yàlla doful fu muy dofee
Serigne Jibril ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Jibril ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Jibril ñang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa